ab sëriñ lu mu la gën a bëgg lu dul yàlla bàyyi ko fa wuti yàlla te xam ne matul ab sëriñ. sëriñ bu la gën a bëgg àddina matul ab sëriñ. sëriñ bu la gën a bëgg alal matul ab sëriñ. sëriñ bu la gën a bëgg mbiri àddina ak jigéen ak taax ak alal bàyyi ko fa wuti sëriñ te xam ne matul ab sëriñ. sëriñ yàlla la lay gën a bëgg ak yónnente mat la ab sëriñ. sëriñ Malick Bassine Sy dafa waxoon lu am solo nee na mag mu dañu réer te amub reer nee na ku ko gën a jub rek a ko yilif daan ne kooka nag saa soo àndeek moom ñaar lay seq ak yow muy mat naa def ak ëpp naa def daan ne man mag mu amulub reer te dañu lug réer daan ne moom itam ku ànd ak moom ñaar képp lay seq ak yow muy man nga ko ak sañ nga ko te ku fi dugg ci kàmb ku nekk man nga ko ak sañ nga ko moo la ci dugal ñu góorgóorlu bu baax nag gis yoonu murit am njàng la moytu leen ñi leen di réeral naan leen sëñ Touba nekkul ci ay téere sëñ Touba dundam gépp da koo bind ba mu gënee sonn dafa bind ba mu gënee noppalu mësta noppalu waxin la sëñ Touba ci mbind la nekkoon kon nag moytu leen ko naan leen sëñ Touba kenn du ko jàng nekkul ci ay téere xanaa kàddu yi gàtt rek ñu dénkante ci li ma dégg kilifa gi doon ko wax léegi mooy ñu gën a dellu doon di taalibe sëriñ Touba defal nañu lu ne defal nañu lépp léegi nag li war a des mooy ana ñun lan lañ ko defal sëriñ bi moom ku ne xam na ne man daf sëriñ waaye ndax ñun mën nañu ay taalibe sëriñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ne ab murid dëkk mooy koo xam ne fu mu nekk na fa yore doole yi junniy murid jamono ji nag coow li bëri na waaye lépp sëriñ bi waxoon na ko ndax waxoon na ne jamono ngi ñëw ngelaw lu rëy dëndënit ngelaw luy guddi garab di maasalee janj di daane di tabax daane bu dëkkee nu ngeen di def ne ko xanaa Mbàkke ñu jafal mu ne ngelaw luy guddi garab day du bàyyi për ci përu maanaam loxo ci fam jàpp ñu ne ko Mbàkke nañuy def mu ne xanaa fexe ba ñu ngëb leen daan ne jamono jooju nag buñ ca yeggee seenu taalibe nga na ngeen ko nget ca bëñ ba ñuy wax roog seen te bañ a nga bañ ñoŋati di ko yóbbu li ma dégg léegi nag am na mbokk mu ko wax ci ginnaaw muy sëriñ bi daa waroon ak sëriñ bi wartoona loolu murit gu yees la sëriñ bi dafa wax ne am murit digganteem akub sëriñam da koy bàyyeek boppam te bàyyee ko boppam ñaari bàyyee boppam day bokkul na bàyyi sëriñ bi ak boppam te bàyyee moom boppam ak sëriñ bi sëriñ bi nag wàcc na bind na xasida gu gàtt goo xam ne bu ma juumul juróomi bayit la wax ca melokaanu murit ku bëgg a xam ndax am murit nga wala déet seetal melokaan yi sëriñ bi wax ndax daje na ci yow wala déet ba mu demee ca mujjantalu xasida dafa wax ne damay bañ ngeen waru mu mel ne dañ ne ko Mbàkke luy waru mu ne mooy ngeen jàpp ne yéen a ngi ci dara ba ëllëg yowmal xiyaam du ngeen ma gis du ngeen ma dégg te fekk na jàppale woon ci dara mu bind wax ni sifaatu saadixil muridi melo yu murid saadix bixtisaarin ci gàttal arbaxatul ñeent la nasamtuhoo way naa leen xaw faxtiraar ngir ragal ngeen waru waru nag mooy li ma waxoon léegi jàpp ne yaa ngi ci sëriñ bi te fekk nekkoo ci sëriñ bi am na ku mu waxoon ci mag ñi ne ko ëllëg yowmal xiyaama am na ñoo xam ne duñu ma gis duñu ma dégg man itam duma leen gis duma leen dégg daan ne ndax xam ngeen lu ko waralam ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne la ma nekkoon dañ caa nekkutoon sëriñ Touba du politique sëriñ Touba du ay pexe sëriñ Touba dafa liggéeyal boroomam ba yàlla fay ko kon ku nekk ci tappale yaa boole sa bopp ci sëriñ bi waaye sëriñ bi boolewu la ci boppam daal di wax ne as-sidqu fii mahabbati cheikhi abad mooy nga bëgg sëriñ bi te dëggal ci bëgg gi nga ko bëgg te bu ko intérêt la fii mahabbati cheikhi bul bëgg sëriñ bi ngir àddina bul bëgg sëriñ bi ngir tur bul bëgg sëriñ bi ngir daraja wala ngir alal waaye abadan bëgg sëriñ bi moom am limite bëgg naa sëriñ bi waaye lii képp lay lijjanti bu ma ko xasee am lijjanti ci sama bopp déedéet cheikhi abad sumam tisaalu amrihi haysu warat mooy saa su ndigalu sëriñ bi rotee
bala amati benn ité bu dul daal di jóg jëfe ko ay su warat mooy fu mu rote bu tàngee bu seddee nga wér ak nga wéré di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan na wax ne liy dàq picc mooy dàq ndigal mooy ax loolu nag moo xew léegi sëriñ bi wax ba noppi ñu ne ax waaye lu tax sëriñ bi waxul ci diw lu tax sëriñ bi waxul diw wala waxul ci nangam te loola mooy yàq jamono ji waaye mooy yàq yoon wii itam yoonu murid nag kenn mënu koo yàq sëriñ bi defoon na ko ba noppi moom kay xanaa jéem a yàq ba yàqoo ca wala jéem a defar ba defaroo ca ndax sëriñ bi léppam jag na moo tax sëriñ bi nee na boo bëggee di murid da ngay topp ndigaloo sëriñ bi ndax laa tafalu shay'an bi xayri isnin fa li isnu sartun fii xabooli san bul jëf jënn jëf lu dul nga teg ko ci ndigal ndax nangu jëf ji ab sart la ci nga am ci ndigal mu teg ca la gën a yéeme te fees dell ci jamono muy watar ko ihtiraadi mutulaxan muy na ngeen bàyyi diingat sëriñ bi mutulaxan la wax mutulaxan mooy lu mu mën a doon walaw bi baati nii donte day mbirum biir moo xam ne sa xam-xam yëggu ca fii maa xaddarawoo ci li nga xam ne sa xale mooy li xew jamono li xew léegi lu tax sëriñ bi nangam sëriñ sàngam kan moom nangam sëriñ sàngam sëriñ diw baax na koo dégg mu naan sëriñ diw baax na rek am na ku mu bëgg a bonal njabootu sëriñ bii nag bokk na ci wormaal sëriñ bi wormaal leen fa leen yàlla teg nga teg leen fa ndax yàlla du juum te kenn ku nekk ba muy sédd lay sa cër jox na la ko moo tax sëñ Tuubaa ne watar ko itiraadi mutlaxan bàyyi leen di diingat sëriñ bi ak lu man di daw mu teg ca ne lépp looy wut ci àddina ak àllaaxira bàyyil sëriñ bi mu tànnal la wa maa huwa salabul ixtiyaar yi nga ne ko lu tax mu ne li husni sannihi bila inkaari rafetal njortu ci ne sëriñ bi moo xam li lay jariñ àddina waaye moo xam li lay jariñ àllaaxira mu ne fa kullu man jamaha haasihi sifaat képp koo xam ne fexe na ba boole jikko yii minal muridina fa yudriku sixaat nee na bu ëllëgee yomal xiyaam da nga texe am murid nag wërte ite woo dara lu dul gërëmul yàlla isil muridu la yuridu abada xayra di dar rahmaani haysu xasada waaye bokk na ci devoir yi murid wut sëriñ bu matul sëriñ bañ ko laajee sëriñ bi da koo bind fa cheikhu laa yuxaaliful musafaha fa man naha amran bu rabbin tafa nee na ab sëriñ mooy koo xam ne du wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara ku ko topp jariñ ab sëriñ lu mu la gën a bëgg lu dul yàlla bàyyi ko fa wuti yàlla te xam ne matul ab sëriñ sëriñ bu la gën a bëgg àddina matul ab sëriñ sëriñ bu la gën a bëgg alal matul ab sëriñ sëriñ bu la gën a bëgg mbiri àddina ak jigéen ak taax ak alal bàyyi ko fa wutib sëriñ te xam ne matul ab sëriñ sëriñ yàlla la lay gën a bëgg ak yónnente mat la ab sëriñ sëriñ Malick Bassine Sy dafa waxoon lu am solo nee na mag mu dañu réer te amub reer nee na ku ko gën a jub rek a ko yilif daan ne kooka nag saa soo àndeek moom ñaar lay seq ak yow muy mat naa def ak ëpp naa def daan ne man mag mu amulub reer te dañu lug réer daan ne moom itam ku ànd ak moom ñaar képp lay seq ak yow muy man nga ko ak sañ nga ko te ku fi dugg ci kàmb ku nekk man nga ko ak sañ nga ko moo la ñu dugal yàlla nañu yàlla defal ñuy dëgg-dëgg taalibe sëriñ Touba te sëriñ bi nangul ñu suñu taalibe itam ñu góorgóorlu bu baax nag gis yoonu murit am njàng la moytu leen ñi leen di réeral naan leen sëñ Touba nekkul ci ay téere sëñ Touba dundam gépp da koo bind ba mu gënee sonn dafa bind ba mu gënee noppalu mësta noppalu waxee la sëñ Touba ci mbind la nekkoon kon nag moytu leen ko naan leen sëñ Touba kenn du ko jàng nekkul ci ay téere te sëñ Touba wax ne yaakaar ajjana rajaa u jannatin bila taahaati bi sunnatil maahi xuróodu jaati yaakaar ajjana ci dudul ak topp yàlla te teg ko ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba ne loolu la képp ku ko def yaa ngi nax sa bopp moo tax góorgóorlu leen bu baax ci ak njub ndax sëñ Touba nee na góorgóorlu leen bu baax ci ak njub ndax ku ci dëng moo wat la gannaaw daan na wax ne bokkuma kenn dara kenn ku nekk la nga baax la képp laa bokk ak yow sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Modou Awa Balla bind nañ seeni kaamil borom Daaru Muxti ne dem leen njaarim yoti ko ku tedd ki bu ngeen noppee ngeen déglu ko bañ ko joxee ba noppi mu ne leen ma dénk leen te yeewi leen Cerno Ibra Faati ma leen yónni daa defaru yéene leen ak defaru moo tax mu yónni leen ci defarekat bi kiy defaree tey dana leen wax jumtuwaay yi muy defaree daal di rëdd ñaari rëdd daan ne li ko yàlla digal mu di ci jëf kéem kattanam digal na leen ngeen jëf ci seen kéem kattan li muy defaree mooy li ko yàlla tere te laalu ci dara digal na leen ngeen bañ cee laal dara lii ma wax ku ci ne foo ma ne de yaay ki ne fi man
ku ci nekkul nag jotewuma ak yow dara donte yaa ngi ci sama bunt bi nañu sax ci jaamu yàlla jàng alxuraan tudd yàlla tey dimbalante bàyyi noonoo bi xasante bi bañante bi kuñ tudd ci sa kanam nga xañ ko cër yàlla du juum wax naa ko léegi kenn bu ko nekk cër ba war a nekk ci yow def na la ko nangul ko sa morom te nga ñaan yàlla mu defal la cër bu ko waaye diw du dara diw mënta nekk dara diw du dara bu yàggee yow ci sa bopp doo nekk dara yàlla nañu yàlla saxal ci ak njub sëriñ Xaadim ñi ngi lay sant di la gërëm di jéggalu kàddu yi lépp lu ci dëng ñu di ko tuub te di ko jéggalu ñoo bëggoon a wax yàlla dogal suñu xam-xam néew lool suñu fasaaxa it gàtt lool ñu am yéene rek bëgg a jariñante lépp lu ci jub nag ñu sante ko yàlla ci baaxoog sëriñ bi la yoon wii li mbokk mi wax kenn du ci dara lépp sëriñ Tuubaa la bu ci kenn yëg sa bopp bu ci kenn yëg sa maam bu kenn yëg ne sa kaddu wala sa xam-xam wala sa cër moo tax nga am li nga am saa suñu yëgee ne sëriñ bi rek lépp jag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.